bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ikhwatil kiram, ashabal maali, saadatul ulama, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi tedd yi nuy déglu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan yàlla nanu yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee waxtaanu koor te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene ci feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. ginnaaw loolu nag ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na dolle faj aaju yi teggi tii si saafara jàngoro te jéggale bakkaar yi. yàlla nu yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu làq ñu fa yàq yëggul, yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. lu nu am yàlla na nu am yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am yàlla. yàlla nu yàlla gën a téyel boppam, yàlla nu yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu yàlla gën a aaral boppam. yàlla booleen ci jaamam yi mu gërëm, yàlla nu yàlla boole ci jaamam yi mu sopp bi jaay sil wujud wa alami shuhud. yàlla nu yàlla boole ci ñi mu mbaa yàlla sunu giirug dund, yàlla bu nu defati lu naqari yàlla, yàlla bu nu waxati lu naqari yàlla. di jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nu yàlla yërëmal nu te jéggalal ñu sunu way dawee ci biir suuf, sunuy way jur ak seeni way jur, sunu yaay ak seen yaay yi ak sunu maamaati maam ya jiitu ji ñëpp. yàlla na yàlla gën a jëflante ak ñoom ci yërmandeeg ñeewante, yàlla bu leen yàlla topp dara bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, bu loolu weesoo ñu teggi sunu baaram fa ñu ko tegoon waxtu wi démb. xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam waajal na xare bi te mooy xare Uhud. waxoon na leen démb ni leen waaj na ko di hésiter dafa war a génn Medina walla dafa war a génn dem Uhud xare ji. ñi nga xam ne fekke wu ñoon Badar ñoo bëggoon xeex am ngërëmu yàlla, ndax ñi demoon Badar am nañu ngëneel loo xam ni ñi demul woon amuñu ko. loolu tax ñu yàkkamti woon xeex amaat ba ñu dem ñoom it jaayanteeg seen borom dee ca xare ba mbaaño rey ay yéefar am tuyaaba ju toll ni waa Badar. looloo indi woon werante su ndaw si ci diggante bi, taxoon na nag ñi naan nañ dem ñi duñu dem, waaye sang bi mu jonni nañ leen toog bu ñu fekkee ñu xeex ak ñoom. waaye ginnaaw bi nag wax jooju nag dëppoo woon na jàng Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, mooy naafiq bi ma doon wax ni la moom naafiq international la. jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defe ni ku ko gis defe ni dafa ànd ak moom, jàpp ni da koy conseillé te fu bëggal lu baax, fekk na lu mu yàqule moom la. bëggul lu dul nit ñi sikk ko, bëggul nit ñi gis ci moom lu ñu ko waroon gis ba mu ne waxoon naa leen ko. loolu rek la doon dox nag moom Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. waaye sang bi alayhi salaatu wa salaam bi damaan yi bare ci la dugg nag sol ba jekk daani nag kon nag léegi dem rek fi sës na leen aw yoonu Uhud dem reyante ji lu ñu am jël. comme déglu yàlla neewu ko demal, neewu ko toogal, ndax mbir dina toll foo xam ne nag sunu borom day ñëw rek yónni Jibril mbaa mu ilham ci xel mi ni ko defal nangam wala bàyyil nangam. waaye bii nag sunu borom daa bàyyi rek ak xelam lu ko xelam may. bu mu génnee sol yéreem ni sëmm taxaw mat sëkk nit egg ca kaw jekk lool tene bi armé wu war fa sama wu ñu wax dul ñu léegi nag génn rek ci des. ci la gaañi daan ñun ko def nañu lépp, ndax sëriñ kat ab taalibe bi du ko jiitu, fexe nañu ba mu génn ci suñu bëgg-bëgg te xamuñ lan moo nekkoon xelam, xamuñ lan moo nekkoon xalaatam. kon nag ñun li ñu war a def mooy jéggalu ko, bàyyi ko mu dem ak xalaatam.
ñëw ni ko sang bi nga jéggal ñu kat ñun kat topp nañu suñu bëgg-bëgg ba tax nga solu te xamuñu lan moo doon sa xalaat xamuñu sa borom lu mun a wax sang bi ni leen wees na ab yonent moom bu mu soloo ngir xare ji du simi ko mukk ci ay verbalité bu léegi moom xeexi rek moo ci des Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xamante ne daf ko ne woon bul génn Madina toogal bu ñu la fekkee ñu xeex ak yow xeex ak ñoom jàppale la waaye génn ci biir dem di xeexi yónni génnee sunu doom yi di xeexi daal conseillé wu ma la ko moom nag ma ngay wër nag dëkk ba naan ataawil daan waasaan yi xale yu ndaw yi la topp seeni xalaat bàyyi ma man mi di mag di kilifa li mu ko digal defu ko léegi nag moom lu mu ci góobee ni ko gar ñamoon na ca Badar moo tax mu defee ni bii nii lay mel ay bàyyi nag dañ leen dóor ba ñu bëgg a dee de waa Quraysh géem a gis takku nañu de te duñu am ñaar yoon defet yii la doon wër di wax ci dëkk bi waaye boo nekkee kilifa nag te doo xalaat ni nit ñi di xalaate doo jëm fi nit ñi di jëm mën nañ laa rusé bàyyi la sa kàddu waaye nag danañu xam ni yow li ngay wax dëppawul ak li nga xamante ne moom nga waroon def te loolu da Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dugg na ci nit ñi di leen influencer waaye nag kenn topp ko ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam génn na bisu aljuma nisfu shawal bàyyi na ci dëkk ba ko ñox Abdullah ibnu Ummi Maktum mooy silmaxa gi ma la doon nettali ni moom la ko yàlla doon yedde mu fal koy ilimaan muy atte jàkka jak diine ji ak nit ñi waaye nag tabaarkalla la nga fay jànge rek mooy ndekete kon silmaxa amul la am dëgg mooy Pastef ak njub rek mooy li am solo te loola nag dal na Abdullah ibnu Ummi Maktum mii silmaxa la waaye nag yàlla teg na ko fa mu ko war a teg nag waaye am na ay xale yoo xamante ni mbokk yi bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam solo ba pare dañu ni dañuy jóg ànd ji ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñoom kat nag seeni at mayu leen ñu dem xeexi waaye nag takku nañu ñu dañ dem ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem xeexi ba lislaam am doole góor baax na jigéen baax na mag baax na gone baax na kon nag nañ leen bàyyi ñu dem ay nag dañ leen mujj tere daal bokk na ci xale yooyu Usaamatu ibnu Zayd bii nga xam ne moom lañu woon ndox Zayd doomu Muhammad doomam dañu woon day dem te boobu amagul lu mat 18 ans mbaa ci lay toll doomam jooju nag ku am taarix la dinañ ci wax tuuti incha allah Usaamatu ibnu Zayd yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko Abdullah ibnu Amr yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko Zayd ibnu Thabit yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko Abu Saadul Hadrami moom itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni na ko toogal Nu'man ibnu Bashir ci la bokkoon ci waroon dem Zumrat ibnu Jundub moom itam bëggoon na dem Abu Rafi' moom it bëggoon na dem waaye Abu Rafi' man sax mujj nañ ko bàyyi ni ko demal ndax ay nit ñoo ko mujj ni ko Abu Rafi' de ku man jam la te xale bu am jom la te mbërëntaan la waaw taqentaan la ku mën a xeex la sang bi alayhi salaatu salaam mujj ko jox kàddu ni ko kon demal mooy Aba Rafi' moom mu ne ndeysaan fa la mujj yam ñibbisiwul dafa mujj faatu wax na léegi ni Usaama ibnu Zayd Usaama moom xale la waaye xale bu am jom la xale bu bëgg lislaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waajal xare Mu'ta moom mii la jox drapeau bi sang bi feebar ci diggante bi génn àdduna Abubakar toog joxaat ko responsabilité bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon ku mel ne Omar ibnu Xattaab ni ko xale la mu ne waaye li yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon duma ko tebbi xamoon na ne xale la te teew du ko jiitaloon ci sunu kanam ñun ñëpp ñu ànd ak moom kon xale bi am na jom teel na xam responsabilité am teel na xamit ni moom li ko war lii la ñu ngi noonu itam Zayd ibnu Saabit
moom it ku mokkaloon alxuraan la bokkoon na ci katabatul wahyi bu Jibril daan indi alxuraan daawoon na bokk ci ñi daan bindal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ummi yi la mënul jàng mënul bind te itam moo jàngal ñëpp loolu nag yéeme na kéemtaan suñu borom rek la nabil ummi yi la ummi yi mooy ko illettré lettre yi yëpp da ko daan bindulu alxuraan ji yëpp da ko daan bindulu waaye lu ci waaye wàññi mu xam ka waaye mbokk yi am na lu xew Abdullah ibnu Ubay ibnu Zalul mooy naafiq bii ma la doon wax ni moo topp yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam lu mu tëral mu ne ko tee ñoo defee nangam te la mu koy wax yëpp intérêt boppam dong la bi mu yëgee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dem Uhud dafa daal di dem indi mbooloo mu bari ca yahuud ya nga xamante ni ay aliyem la ñu woon waxoon naa leen awaa Banu Qaynuqa ak leneen ci Qurayda ay aliyem la ñu woon bi sang bi alayhi salaatu wasalaam jëlee décision pour dem dafa ne dem wooy leen ni leen nag sunu gan gi dafa am combat te bëgg naa yéen ñëpp ngeen jàpp ci combat bi yonent bi ni ko ndax ñii nga indi ndax gëm nañu ma gëm nañ ndax yàllaa ma yónni wala gëmuñu ni yàllaa ma yónni Abdullah ibnu Ubay ni ko ay la yéwén gëmuñu la de gëmuñu daal ni yàlla la yónni samay alliés lañu su ma nekkee ci jàmm ñu nekk ci bu ma nekkee ci leen tam ñu nekk ci ma gis ni sama mbokk nga sama dëkkandoo nga yaa ngi xare ma wooy la nag ñu ànd ak ñëw jàppale ñu yónni bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nañu wàññiku nee leen nañu wàññiku man kat duma xettaliku ci ay yéefar ànd ak ay yéefar di xeex yéefar ñamay xeex ñoom kiif benn lañu nañu préparé te xam ni même bu ma amee fee victoire su ma ñëwee ci seen kaw laa jëm duma bàyyi kenn ci kaw suuf te nangul wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mu ngoog booba nag ñoom jullit yi matoon nañu junni soldaar avant Abdullah ibnu Ubay di wàññeeku ak ñi mu àndal matoon nañu junni soldaar yéefar ñi matoon nañu ñetti junni waaw ñetti junni ñoom matoon nañu ko teewul ba ñu demee ba ca yoon wa itam am na yeneen 313 yu wàññiku yoo xam ne Abdullah ibnu Ubay moo leen influencé waaw nekk seen noppi rek topp leen ko rek kii fu mu leen jëmee xamu leen ko billaahi dana leen dugal ci kàmb goo xam ni du ngeen ci génn kii man maa ko xam yéen xamu leen ko dama ko teel a nand yéen nag moom dox leen rek yéen daal mooy loolu rek dox leen rek Abdullah ibnu Ubay noonu la nekk ci biir soldaar yi naa fekk noonu lay mel soo ñëwee mu ree la akolaat la waaw wax ak yow teg li yow sama waay nga sama nangam nga fekk na loo yàqule rek mooma nee na naafiq piir dafay góore yu am kàddu fu mu taxaw ni sëmm ñépp teg ko kilifa waaye bu waxee rek wax musiba bu defee dem def musiba Abdullah ibnu Ubay mii nii la meloon fa àggoon ca kaw di njool ak ca kaw rafet góore yu am kàddu am courtoisie nga xam ne ni daanaka waxam boo ko déggee da ngay defe ni lépp lu ma la wax dëgg la fekk na lu ma la wax du dëgg toujours naafiq day bañ jàmbaar toujours naafiq day bañ kuy góorgóorlu te nag ku ñëpp kontaan ci yow rek sa yaay kontaanul ci yow Abdullah ibnu Ubay nag yii la doon liggéey ci wetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo tax yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi 313 si wàññi ko 300 sax la ñu woon 313 kon ñoom léegi 700 soldats rek moo ci des juróom-ñaari téeméeri soldats ñoo présenté wu Uhud départ nañu Madina jëm si Uhud bi ñu agsee waxtu suba teel lañu agsi ci lañu julli suba waaye nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen na ca sàppe yéefar ya ku ñu wax Xaalid ibnul Walid Xaalid ibnul Walid moo féeta ndeyjoor ca sàppe
seen na leen ñu taxaw ndax ñoom jiitoo nañ leen fa ñetti fan mbaalu ko sax ëpp gis na Ikramatu ibnu Abi Jahlin moom itam ca fetu càmmoñ nga Amr ibnul Aas seen na ko moom itam ci digg bi mu taxaw ñu fas yéene jaamaarloo ak jullit yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jullee ba pare ci la tëkk ñetti drapeau benn bi mu jox ko waa Laws yëkkati ko tekk ci ku ñuy wax capitaine Usayd ibnul Hudayr ci waa Laws la bokk waaye ci jullit la bokk beneen bi mu jox ko waa Xasraj jox ko beneen capitaine bu ñu wax Xubaab ibnul Mundir am na ñun sax ñu ni Saad ibnu Ubaada la waaye kenn ci ñoom la mu tekk beneen drapeau nag jox ku ñu wax jox ko waa muhaajiruna mooy ñi ànd ak moom jóge Màkka ñi ne ñu Sayyidina Ali karramallahu wajhahu la ko jox am na ñu ni Musab ibnu Umayr la ko jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool na sàppe yi xool jullit yi jant bi soo lépp jaamaarloo amagul waxante amagul lamma faraga al arab wa gaabat ash-shams azana Bilal fa salla ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bin-nas salat al-maghrib thumma azana bil asha fa salla bihim wastamala al-hars Muhammad ibnu Maslamati bi ñu xamee den toog nañu jant bi so Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Bilal ni ko noddal timis ñu noddu timis lépp ñu ngi ci préparation yi ak xool place yi naka la ñu mën tàmpaloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di Bilal noddu timis mu jiite leen ñu noddu gee mu jiite leen sang bi alayhi salaam daan ne léegi nag ana ñan ñoo mën a taxaw volontaire ñu wut ay garde yoo xamante ne ñooy taxaw garde soldats yi xeex amagul wax amagul waaye il faut ñu am ñu garde soldats yi ba duñ ñu bett ndax noon moom doo ko wóolu 100% nee na ku ñuy wax Muhammad ibnu Maslama moo jóg fii 50 rajulan yatuufuuna bil askar moom moo jël 50 soldats moom Muhammad ibn Maslamat mi di essayante comme ni ko gaañi def ni ku taxaw ñaari waxtu nga dem keneen ñëw ñeneen ñi noppalu noonu lañ ko doon awante ba bët set moom nag Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ne mooy jiitu jullit yi ki ko doon garde mooy ku wax Dabaat ibnu Qays moom moo nekkoon garde kooram moo sol mbubbu koŋom te ku ba dëgër jël ay ngànnaayam geetaru fanaane xool ba bët set di sàmm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu yëngu mu tëb taxaw bi ñu xëyee nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ni ana ñen ñoo xam nag Uhud ndax tey lañu war a àgg ñen ñoo xam fan la Uhud nekk ku ñu wax Abu Qaysama moom moo wax ni moom xam na yoon wi kooku moo dirisa yoon wi ànd ak jullit yi ak saxaaba yi di yéeg ci montagne yi wàcc ba agsi Yonent bi mu agsee xool place bi xool placement yi daal dinay placer ay soldaaram placement stratégie bi mu paree dafa daal di jël juróom fukki soldaar jël ku ñu wax Abdullah ibn Jubayr ni leen na ngeen yéeg ci kaw montagne bi nga xam ne moom lañuy wax Uhud ñun dañuy fas yéene jàkkaarloo ak yéefar yi daañu taxawee gauche taxawee droite am ñu taxaw ci digg bi fas yéene jaamaarloo ñoom yéen ñi nga xamante ni yéenay nekk ci kaw montagne bi bu mu yàgg nag ba ngeen wàcc ndax yéen a yor suñu sécurité rek waaye na ngeen taxaw ci kaw
na ngeen taxaw ci kaw lii feeg waxuma leen wàcc leen bu leen wàcc tànk woowuma leen bu leen wàcc même bu ngeen séenee ñun ñu am victoire dàq yéefar yi ba ñu daw tànk néew ma leen wàcc leen bu leen wàcc na ngeen rester ci place bi ndax yéen a tax ñun ñuy am doole bis bu ngeen juumee ba wàcc daañu dund lu metti loo xamante ne yéen ñëpp di ngeen ko bokk yëg waaye nag bu ngeen séenee itam yéefar yi ñun di ñu daggate benn par benn di ñu rey ba mane ñu tànk déggu leen sama baat leen wàcc leen bu leen wàcc ah dégg ngeen li ma leen wax Ablaay ibnu Jubayr daal di d'accord daal di jiital 50 soldats yi maanaam juróom fukki soldats moo nekkoon seen capitaine nekk ci kanam waaye mbokk yi mooy ndigal ak weddi ndigal dal na jullit yi dal na leen dal bu metti ndekete ndigal lu am solo la ndigal caabi la bu ëppee du ubbi bu manqué du ubbi saa bu ñu la nee defal nangam jooju ni ñu la ko waxee def ko waaye bul ko changé jamono boo ko changé di nga dund lu metti loo xam ne doo ko mën a nettali kenn loolu moo dal jullit yi keroog xare Uhud mu metti lool sang bi alayhi salaatu wasalaam dina ñëwaat nag ci mooy ndigal li waaye wax leen rek pour le moment ni leen lii leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon defuñu ko wedd nañu ndigal moom alayhi salaatu wasalaam def la leen neex waaye mujj na leen wet xat mu ngoog sang bi alayhi salaatu wasalaam dal di jël drapeau ba ma leen waxoon ca commencement ba mu joxoon waa Laws Xasraj ak muhajiruna jël nag drapeau muhajiruna jokk ko ñu wax Mus'ab ibnu Umayr mooy li gën a siiw ci li ñu wax waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na discours bu am solo jàkkaarloo na ak jullit yi dal leen ayyuhan naas uusikum bima awsani llah fi kitaabihi min al amali bi taatihi wa tannaahi an mahaarimihi thumma innakum bi manzili ajrin wa sugrin liman zakara allah liman zakara allazi alayhi summa wattana nafsuhu lahu ala sabri wal yaqin wal jiddi wan nashaat fa inna jihaad al adwi shadidun karihun qalilun man yasbiru illa man azama allahu lahu rushdahu fa inna allaha maa man ataa wa inna shaytaana maa man asaa fastaftihu a'maalakum bisabri ala al jihaad waltamisu bi zalik wa ma wa'adakum allah wa alaykum billazi amarakum bih fa inni harisun alaykum ala rushdikum in ikhtilafa wa tanazu'i wa tathabbuti min amri al-ajizi wa ad-da'f wa huwa mimma la yuhibbuhu allah wa la yu'tihi an-nasr sang bi alayhi salatu wassalam lii la tàmbalee xutbaam waxtaan ak mbokk yi saxaaba yi taxaw ne roog sang bi jóg taxaw wax ak ñoom li na ayyuhan naas yéen nit ñi yéen soldaar yi yéen julit yi uusikum maa ngi leen di dénk sama bopp di leen dénk bi ma awsanillah ci li ma yàlla dénk fi kitaabihi ci téeréem bu tedd bi li ma yàlla sant maa ngi leen koy sant li ma yàlla tere maa ngi leen koy tere waaye maa ngi leen di dénk min amali bi taati maa ngi leen sant ngeen topp yàlla bëgg yàlla sopp leen yàlla te xemem yàlla wata naahi te ngeen bàyyi ay tereem daw leen an maharimihi lépp lu mu xaraamal
lépp lu mu ŋàññ wala lu mu gedd daw leen ko mu ne su may nakoom bi manzilin xam leen ni nag bis ni ki tey fii ngeen taxaw yéen a ngi am dayoo wàccuwaay bu réeréeréeri wàccuwaay ju pay wa suxrin ak puukare wàccuwaay boo xamante ne ku ci dee fii ngeen toll nii tey ku rot ku sa bakkan rot duñ la sax sang deret ji toq sa yaram moom lañ leen xàmmee ëllëg yamal qiyaam te xetu misk gi gën a foor nga xam kenn du ko am yéen rek yéen a koy am daanu rek a tee ngeen dugg àjjana seen bakkan rot rek moo tee ngeen dugg àjjana ku ci mucc itam te deewuloo na nga xam ni door suñu la fàtte ba abadan histoire dina bind saw tur te di nga am ndam fu ñu dox dañ la tudd fii ba àdduna bi di tukki dinañ nettalu seen xeex bi dinañ la seen taxawaay boobu kon nag na ngeen fàttaliku seen bopp na ngeen not seen bakkan xiir leen seen bakkan ci muñ wal yaqiin ak am certitude ni lii ma leen wax dëgg la na ngeen dër te am ngor na ngeen sawar fa inal jihaad al adwi nee na jihaad ak sa noonu shadidun lu tar la karihun qalilun man yasbiru tar na métti na néew na ku ko mën a muñ jàkkaarloog noon mu wóor na ni sa bët mën na tuuru sa loxo mën naa damm dagg sa tànk mën naa damm mën nañ laa rey mën na nga dog sa loos nga dee nee na bari na ñu ko mënta dékku illa man azama allahu lahu rushdahu xanaa ñi yàlla baaxe ak njubam yàlla baaxe leen ak mbaax ndax jàmbaar amul ku ñu dimbal rek moo am sang bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi continué xutbaam mu leen fa inna allaha maa man ataa yàlla nag ñu ne haa mu ni mi ngi ànd ak ku ko topp képp ko topp ànd xamal ni yàlla yéen a ànd waaye ku ko mooy nag yaa xam foo jëm mu ne wa inna seytaana maa man asa seytaana nag ku wedd yàlla la ku mooy yàlla la ku féttéerul la déggalul yàlla dara moo tax képp ku mooy ndigalu yàlla jàppal ni yaag seytaane yéen a bokk fu ngeen jëm yéen a bokk fu ngeen jëm de rik waay fastaftixu amalakum bi sabri alal jihaad na ngeen sàkkoo ubbiku seen jëf yépp ci jihaad ji ci muñ na ngeen dëgërloo muñ na ngeen sukkandiku ci muñ na ngeen sukkandiku ci ngor ak jom rik waaye na ngeen jomb yàlla mi nga xam te ni moo leen tiim bëtam boobu xool leen gis ci yéen ak yox-yox wala mu gis ci yéen ak défiance wala mu gis ci yéen ak ñàkk jom wal tamisu bi zalika xemmem leen ci lii ma leen wax ngërëmal yàlla ak kontante yàlla xemmem leen ko xam leen ni kat yàlla le mu leen dig mi ngi nii taxaw fa inni harisun aleykum ala rushdikum xam leen ni man mii yàlla ma yónni ci yéen may seenub yonent jibril di wàcc di indi alquran ngeen di ma gis di ma dégg ku xër ci yéen laa ku bëgg ngeen baax laa ku bëgg ngeen dugg àjjana laa ku bëgg ngeen jubóog seen borom laa mun leen inaxtilaafa maa ngi leen di xamal ni wuute wa tanaazu ak xëccoo wa tathabut ak merum biir ak jéppente min amril ajizi wa daaf day wane rek ak lot ak tële donc te huwa jooju loolu le mimma laa yuhibbu Allah dafa bokk ci yàlla bëggul te wala yutixi nasar yàlla du joxe ndimbal mukk yàlla du joxe ndimbal ba abadan mu ni leen nag bépp mbooloo boo xam ne ñu ngi sàkkul lëf ci seen borom te xëccoo nekk ci seen biir ak weranteeg mbañante yàlla du leen te may mukk ndam ba abadan
kon nag na ngeen bëggante na ngeen soppante seen sàppe yii ni mu ànde naka seen xol yi ànde seen sàppe yi ni ngeen taxawe yéen ñëpp am benn objectif na ko xol yi dëggal yàlla kat xajul fenn ci nit loolul ci xol kon jàppaleen ni yàllaa ngi ànd ak yéen yàlla yéen la faral ku rot fii nga toll nii saaji naa ngi taxaw ku rotul sa ngërëm ak saaji naa ngi taxaw ëllëg sang bi alayhi salaatu wa salaam wéel xutbaam rek ba yàgg mu leen ayyuhan naas hadadun fi sadri anna man kaana ala haramin farraqa allahu baynahu wa bayna dana diis torop sama dënn ma ñàkk leen koo wax ci képp koo xamante ni yaa ngi ci lu xaram yaa ngi ci jalgati ba pare di def dara di ko tudde yàlla lu dul yàlla deñ na ci yow séparé wu na ak yow loolu moom nañu ko bokk xamandoo mu ne nag képp koo xamante ni xemem nga yiwu yàlla fekk yaa ngi woon ci lu naqari yàlla yaa ngi woon ci tooñ yaa ngi woon ci lu lëndëm riba njaaloo sàcc alal nit arnaque ak hold-up ku nekkoon ci loolu ba dégg kàddu gi tuub bàyyi ko bañati koo def ne na nga xamante ni xafarallahu lahu zanbahu yàlla dina la jéggal say bàkkaar yu jëkk yi ak yu mujj yi mu leen képp koon yaa ngi ci musiba ba bis jot nga tuub fas yéene bàyyi loolu dootoo ko def nee na daañu soppali yi bàkkaar yooyu yëpp ci mbaaxu yàlla mën na ko soppi defal la ko tuyaaba boo demee ci Laxdari yu it ma ngi wax ni wa shuruutu tawba sartey tuub an nadamu ala ma faata mooy nga rëccu ca lew lala wees wa niyatu ngam yéene ala yahudu ba doo dellu ila zanbi ci bakkaar fi ma baqi min umri yi ci lala dese ci sa dund sang bi alayhi salaatu wa salaam mi ngi wéyal xutbaam lépp nag saxaaba yaa ngi ne rogg jul yaa ngi ne teg weñ yëngutuwul dara yëngatuwul ñëpp ne teg sang fi mu taxaw di wax ñëpp di ko dégg yéefar yaa ngi ca boor bële ñoom itam ñu ngi seeni manière bopp ñoom ko amul yàlla mënoo wax waxi yàlla tëgg fecc distraire lépp léggin te yooyu la ñu nekk ndax jàpp nañ ni loolooy tax ñu am jom loolooy tax ñu kii maanaam ngoog sang bi alayhi salaatu wa salaam noonu nii la jàngalee nii la nekk ak saxaaba yi foofu la toll nii ak ñoom waaye sang bi kon ne rek di wax ak ñoom ñëpp ne tekk mu ni leen wa man salla alayya sallallahu alayhi wa malaikatuhu ashran sang bi ni leen nag dalal leen seen xel da xam ne man mii yàlla boole ma ak yéen ma dem seen yonent yàlla bàyyiwu ma jibril léegi la fi jóge nee na ma naa leen wax ni képp ku julli ci man genn julli yàlla ak i malaakaam daañu julli ci yow fukki julli allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim allahumma salli ala ruhi sayyidina muhammadin fi al-arwah wa ala jasadihi fi al-ajsadi wa ala qabrihi fi al-qubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na képp ku wax képp ku julli ci man genn julli ñun nag mënuñoo julli ci moom xamuñu nu ñuy jullee ci moom moo tax ñu ni yàlla julli ñu ci moom ñu barkeeloo ci yow mi xam sa waa ji yow mi xam dayoom yow mi xam martabaam fu mu toll jullil ñu ci moom moo tax ñun julliwuñu
dañuy sàkku yàlla mu julleel ñu ci moom def naa mooy gën a matale ma ngoog mu nag wa man kaana yuminu billah wal yawmil axir fa alayhi bil jumaa yéen bi saa sam ne nag xam leen ni julli jumaa farata la wàcc na yàlla moon mu ko sant ñu di ko def képp gëm yàllaa ko yonentam gëm bis bu penc ba muy alaaxira yowmal qiyaam na ngay saxoo julli juróom na ngay saxoo julli jumaa julli juróom moom wàcc na depuis Makka ku gëm yàllaa ko yonentam na nga julli jumaa na la wóor ne kat képp ku sàggane ñetti jumaa yoo xamante ne amuloo ngànt lu tax ñuy wax nga ñàkk ko julli bind nañu saw tur ca way sàggan ya kon na ngeen sax ci julli jumaa na ngeen ko fonk na ngeen ko farataal boo kenn sàggane mu nag illa sabiyan aw imratan aw maridan aw ala safarin aw abdin li mu nekk farata yépp nag ba mu des xale bu góor bu masooragul bu ko defee baax na waaye waru ko ku masooragul julli jumaa waru la aw imraatun wala jigéen tam julli jumaa waru ko su ko jullee nag am tuyaaba ju rëy ju yaatoo waaye nag bu ko deful tamit amu ca bàkkaar aw maridan wala gan julli jumaa wàcc na ka maridan maa ngi naan feebar laa bëggoon wax ko feebar aw maridan wala ko feebar boo feebaree bokk na ci ngant yi yoo xamante ni doo mën julli ji mu ngoog aw ala safarin maa nga nekk ci tukki aw abdin mbaa ab jaam boo xamante ni dañu ko moom kon wax naa la xale bu ma soragul ak jigéen ak ku feebar ak ku nekk ci tukki ak ub jaam juróomi ngi yoo xamante ne ni jumaa waru leen ma ngoog yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ni leen nag képp koo xam ne nii séddoo nga yàlla xamal ni séddoo nga lu baax sa loxo tonowu na am nga la nga war a am mu ni man kat xam leen nii sama jaan wàcc na ci yéen xamuma benn jëf ju baax lu dul jëf naa ko ci seen kanam sant leen ko ngeen def ko xamuma itam benn bu bon boo xam ne nii bu ngeen ko defee yàlla mere leen lu dul tere naa leen ko te it defuma ko ci seen kanam bàyyi naa ko tere leen ko te it bàyyiloo naa leen ko ngir lan ngir xemmem loo leen yiwu yàlla xemmem loo tam leen ngërëmu sunu borom subhanahu wa taala mu leen ajmilu fi talabi rizqi na ngeen rafetal seen wutum alal ngeen dee wut alal nee na ngeen ko rafetal wa ajmilu fi talabi rizqi rafetal leen bu ngeen dee wut alal rafetal leen waaye rek bu leen ñaawal bu leen këf bu leen sàcc bu leen kart bu leen luxus bu leen jël bu kii suule bu kii déedéet mu leen yéexa am wërsëg bu mu tax mukk nga def lu xaram ngir am wërsëg dem ci jibarkat mbaa ci buxaabakat mu dagg sa baaraam mbaa nga am góomab robaale mbaa nga am doom joo sacrifié mbaa nga am jabar joo sacrifié ngir alal nee na mukk ci àdduna te loolu mel na loolu léeg-léeg nga dégg ko ci pénc mi bu ñu jàpp ko daggate ay doomam mbaa ko ay jabaram mbaa nangam fekk na jibarkat moo ko wax rek ni ko fexe faw nga def lii fa la nga def laa rek bëggub dërëm tax nga def loolu am na woon même bu ñu reyu sa jabatam dañ koy teg dof mbaa ñu liggéey ki liggéey boo xamante ni dootul nekk nit ngir rek nga am alal luy alal du dara mën nga koo am bala nga ciy jariñu mu réer mën nga koo am mu soppi ko ordonnance mën nga ko yépp am na ko l'essentiel daal lépp loo am ba jariñoo ko xamal ni boo ne woon tekkit mu dugg ci sa loxo loolu moom lu wér la kon nag bu kenn def lu xaram bu kenn sàcc bu kenn def loo war a def leneen qad bayyana allahu lakum alxalaala walxaram wa ma baynahuma umurul mushtabihat
lam ya'lamha kasirun min annaasi illa man azzama allahu fa man tarakaha xafida irduhu wa diinuhu wa man waqaa fiha kaana karraa'i ila janbi alxima aw shakka an yaqaa fiihi wa laysa malikun illa wa lahu ximan ala wa inna xima allahi maxaarimuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak saxaaba yi ñépp ngeen tekk mu ni leen xam leen ni kat li araam leer na nañ, li dagan leer na nañ, yi ci diggante bi ay mbir la yu lëndëm yoo xamante ni leerul, lu mel ni am tux cigarette. waaye nag bu ñu xoolee ci jamono bi xam nañu tux dafa xaraam, ndax laa tamudanna aydiyakum ila tahlukati, bu leen xaru te ku ne xam na ni xaru ngi tàmbalee ci tuxum cigarette akum póon booba science ñëwagul ba indi cancer de foie. nit du tux mukk 50 ans yu ma amul feebar boobu, kon loolu xaru la. ba waaj ñëwee ci Sëñ Babacar Si radiyallaahu anhu ni ko si man ne maa ngi tux ndax gisuma fu mu araame. mu ne ko ana jàngoo alxuraan? mu ne ko jàng naa alxuraan kay baqara ba naasi. mu ne ko baqara ba naasi tàmbali mu tàng faatiha ba ci wala daalliin daal ni alif laam miim yàllaa xam li mu ci namm. Sëñ Babacar Si nga tegal sa baaram, ndax li nga naan jàngoo ko ndax nekkul fii nga naan yàllaa xam li mu ci namm. kon umurul mustabihaat yi lëndëm te leerul bokk na ci yu mel na yooyu. mu ne nag képp koo xam ne fekk nga lu lëndëmul, maanaam loo xamante ne leerul te lëndëm, amoo ca nas amoo ca dara, waaye mën na yàq, nee na nga moytu ko ba dew ko def. nee na sa der rafet na, sa diina rafet na. waaye ku fekk ku lëndëm nga ni ci lëcc di ko def naan waxuñu ci mu wóor ne baaxul, na la wóor ni sa diina lëndëm na, sa der lëndëm na. lépp saxaaba yaa ngi taxaw. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal mi ngi mel ne rek ab sàmm bu ñëw ci ab tool gis ñu tëj tool bi ak ay barrière, muy sikki sàkk naan téema bëtt jàll ak téema jaar ci biir. yow xam nga ni kay barrière yi comme gis nga ko, xam nga ni dañ koy tere. mun la nag walaysa malikun illa wala ximan, buur boo gis am na garde corps, am na ay frontière. ala inna himallah maharimuhu, garde corps suñu borom yi nag mooy yu xaramam yi, li mu tere mooy frontière mi, kon bu kenn bëtt frontière. waaye mbokk yi ñu teg suñu baaram foofu ci xutba bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ak saxaaba yi. ñëpp ñu ngi taxaw rek ni tekk di xaar, songoo amagul, dara amagul, waaye ñoom ñëpp ñu ngi jaamaarloo. mi ngi ñaax ay soldaaram 700 soldats la yoo fekki 3000 yéefar yi 3000 lañu, jullit yi di 700. kon nag ñu teg seen baaram ba suba ak jàmm incha allah. Oustaz Alioune Sall ngi nii taxaw, bu paree rek ñu bàyyi ko mu dugg ak moom ci tafsir bi, bu paree ñu jox imam Momar Seck ci dimanche bi incha allah. seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi, Pape Ablaye Dieye ci technique bi. bu guddee incha allah daañu ñëw ak yéen ci gunge ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. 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 wa rahmatullahi taala wa barakaatu.